mi sobe ma waylo man yena ma waylo ya yena ma waylo e waay yidungalen sani karawasi dalen jelu bunu dotul mim bakku wodam muyo yena yeben gona o wat gale yego baax émission bi gën ci émission be ma waylo e waay samba suma waye ndanan la sen suma wayul ndanan la dem si ga paru teño auzu billahi mina seytaani rajim bismillahir rahmanir rahim ginnaaw ma sant yàlla ak yonent bi maa ngi sant samay ñaari waajur bu baax a baax di ziyaare kilifa diine ak kilifa aada fu waay nekk yaa xam ci biir réew mi wala ci bitim réew maa ngi ñaan yàlla mi nga xam ne mooy borom jàmm rabbi te comme ñaamal nga am jàmm yàlla nañu yàlla jàmmal wàccee ko ci suñu biir réew wàcce ko ci bitim réew am contentement nag bu baax a baax saa su ne ñuy teew fii ci suñu Média TV ndax nee naa suñu Média TV télé la boo xam ne moo mujjee juddu mais day dem ndax bëri ko ci mbaltal buux mu dem buuxul mu dem ndax ki ko jiite muy borom kër gi ndey ji seex la njaaxaanay lay tey day fay biram penda waakaan di ko ñaan a gudd fan gu ànd ak wér suñu Média TV nag tànn ci émission bu mag boo xamante ne bii ñu ngi naan ko wat gaal ak yéegoo wat gaal ak yéegoo nag boo ko déggee lépp loo xam ne nii ci biir koñ yi mbedd yi ba ci ruq yi ba ci kër yi ak saal yi ñun dañ cey dugg takk ko waxtaane ko ba mu nekk say ñu indi ko fii ci suñu plateau ku nekk génn ci sa xel ak sa xalaat tey nag ñu am contentement ak mbégte bu baax a baax dalal fi kenn koo xamante ne bii mun naa ne kenn dut ko présenté ci Sénégal ndax artiste comédienne bu mag la yu bokk nekk Arcos su Pikine bokk nekk daaree xam ne vraiment muy maman boo xam ne ku baax la ku yaatu ku tabe tey nag ma dalal ko fii nga xamante ne bi mooy suñu Média TV ci émission bi nga xam ne mooy wat gaal ak yéegoo sama yaay maa ngi lay nuyu. fay naa la ndey di la fay lu baree bari boole ko sant ak ngërëm ak kontaante daanaka lu ma fi wax rek waxit la ndax sama doom ju baax nga te li nga wax ñoo bokk suñu lépp te benn bopp kenn mënu koo xar ñaar émission bi ca kaw ca kanam mujjee juddu gën a baax tabaarkàlla macha allah law la cat yàlla na yàlla fal cat yàlla mottali ko jërëjëf amiin amiin sama yaay wax ji rafet na nuyoo bi am na solo tey nag sama yaay dafa nekk loo xamante ne bii mun naa ne mi ngi ci dëkk bi di ko lëmbee mu ngi ci kër yi defe naa ne kër goo dem am na fa muy li nga xamante ne bii mooy sëyu tas yi te lu ci ëpp léegi ci suñ jamono jii ñun jeunes yi presque mun naa ne ci la ëppee ndax bu njëkk mun naa ne suñu yaay ñoom dañ daan sëy te yàlla tax mais fi mu toll nii divorce bi bëri na tey ku sëy ren bu déwénee boo ko laajee mu ne la delloo naa ko ndeyam ak baayam ndax xale yi ñoo nangoo tuta sëy wala boog góor ñi ñoo takkatul sama yaay. waaw loolu boo ma ci laajee dinaa sawar ndaxte fi mu nekk nii ku ne sa magum bopp nga. te sëy moom waru daal la rek fu ko yàlla yemale fa lay yem. waaye bu dara desul lu du takk nga doomu jàmbur yóbbu ko sa kër boo sañoon ngeen ànd bay doxee bant. yenn sëy yi nag yàlla mooy dogal fa mu war a yem lay yem waru daal la mu daal di tas. fekk kenn sikku ci sax diggante bee jeex rek am na ci yoo xam ne nag xale yu jigéen ñi bëgg nañoo sëy vraiment mais am na ci ñoo xam ne goro yi ñoo leen di sonal leen lool nag fatta leen jël sa doom boot ko sa ginnaaw jël sa goro bëgg koo def noo xamante ne ni bu yàggee xale bi day daal di gis boppam xale yi bari loolu moo leen di jël ci sëy yi d'une part am na beneen part boo xamante ne tamit xale bu jigéen mooy sëy si di sëyee ne sama jëkkër nopp na ma faale woo sa goro faale woo say njëkke di doxalee ne sama jëkkër nopp na ma loolu soo moytu da ngay perte ndax ku def dégg ku deful doo dégg dara waaw man loolu laa gis des fois it mu doon benn côté ci njëkk yi parce que da ngay gis koo xam ne day mel ni Xadi Ngom ca Touba wala soxna Yàdd toog ci biir këram sëyiwul yaacewul sa càmmañ takk soxna indi ko ci biir kër gi mayoo ko jàmm ndax lan li ko sama càmmañ di defal man oomu ko est-ce que du loolu mooy waral dem ba xat-xatoo am ba sëy yu bëri di tas léegi waaye ci ñaari côté yëpp la sax wax dëgg yàlla yenn yi njëkk yi ñoo lay fat yem la fu la yàlla yem waaye loolu ci benn côté day fekk nga nekk xale rek waaye boo dee ku dëgër wala dem ba xàmmee njëkkee du la jëlee sa kër ndax dañu ko muur yóbbu ko kër jëkkëram mënu faa toog ñëw bëgg a tas sa sëy nga am sa mat bu day ni sama sëy doo ko tas doo tas sama sëy ndax dangaa sëy sa sëy ba war a retraité ñëw bëgg a tas sama sëy duma ko nangu
dinaa toog force te xam ne indiwoo ma fa. mais léegi sama yaay ne léegi ngoro yi dañuy sëy seen sëy bëgg sëy seen sëy doom ndax bu njëkk dañ daan wax naan dañu sëy ba dee daj fa lu metti te tey jamono ji lépp dafa yomb est-ce que lu metti loolu nga dajoon sa doom takk jabar indi ko ci kër gi mu dajeeg neex-neex bi est-ce que loolu lu dem ba indi rakk ñi ci diggante bi tax sëy yu bëri di tas ci mooy li ma la wax rek sëy sa sëy ba retraité bëgg sëy sa sëy doom du mën a neex yow yaay defal sa devoir sa goro bu sëy see ci kër def ko doom lépp looy defal sa doom defal ko ndax doomu jaam dañ la koo jural jox la ko nga war koo yor ni nga yoree sa doom su boobaa benn rëq-rëq du ci am loo for jox ko loo xam wax ko taf ko ci sa bopp mu ñeme la njëkke yi nañu yem seen place xam na ñoom dañoo sëyoon seen sëy xëy na yàllaa wet di jële leen fa ñu dellu si ci kër gi ñu war a téye seen jabaru càmmi ñi def leen comme ni ñu bokkal ndey ak baay te xam ne doomu jàmbur lañ leen jural indil leen te dinaa la xamal leen de gis nga jamono ji loo leble moom lañ lay fay soo jëlee sa njëkk gundu xataal ko rek yàlla xam na ne bala ngaa dee yàlla wan la ko yow goro sa doom day sëy ñu fay la bor bi wala njëkke dem sëy mbaa doomam màgg sëy ñu fay ko bor bi looy leble nay lu baax waaw sëy moom ci aras dañ koy takke fu mu tasee rek xamal ne waru daal la yàllaa ko fa yemale waaye kenn ñaanu yàlla dugg ci sëy di tas boo sañoon boo ci duggee toog ca ba màgget bay doxee bant waaw man de loolu laa gis loolu moom lu wér la dëgg yàlla mais dañ naa ne lu nuyoo ca sëy ba feeñ ca sëy ba nuyoo woon na ca ngoro loolu la may am na ñoo xam ne bu ñu lay ngoro lu nekk lañ lay def est-ce que du dig bu metti bi bu bëri bi ni am naa lii mën naa lii di la ko dig ba nga ñëw te gisoo loolu est-ce que loolu taxut sëy yi di tas waaye man loolu ñàkk gëm sa bopp rek laa gis ndax yow xale bu góor soo ñëwee di bëgg xoolal boo doon jaay lu gën a ñàkk fayda ci njaay sax ne lii laay liggéey gëmal sa bopp te xam ne nit soo gëmee sa bopp rek da ngay dem li gën a bon mooy nga wax mu deñ ndax tey ji soo ne nit ki am naa lii wala lii laay liggéey mu dem ba ci biir gisu ko rek yabeel dugg na dalay daal di weddi mais soo gëmee sa bopp bu la bëggee day ànd ak yow ci loolu ndax mbëggeel moo jiitu lépp waaw ñàkk gëm sa bopp la rek am naa lii te aw ma ko lii laay liggéey te liggéeyu ma ko toujours dalay ñàkkal fayda bu ñëwee gisu ko xeebeel day daal di am man loolu laa gis waaw loolu moom dëgg la loolu moom dëgg la ndeysaan man am naa sama yaay joo xam ne yal na yàlla guddal fanam soxna Awa Diop ma nga ca Touba moom dafa sëy ba dara du dara sëy te yàlla tax fañ ko ne woon toog fa ba tey ma nga fa dëgg la sëyloo ay doom sama mag ju jigéen ja ndeysaan bu ayewaan te kër ga juróomi jeeg bañ bu aye ñeenti fan mais moom da daan ndugg mu bëri yan ma ne ma dama yóbbul ko kabaneen ne ma dem yóbbul ko kon ko xam nga ne kooku sëyloo na doom yaay aussi buñ jàppee ci sëyloo seeni doom aussi seen goro yi nga xam ne ñoom ñoo jur seeni jëkkër ñoom it dañoo war a téye seeni goro te xam ne xañ na ñoom doom ju jigéen ji ñu am juruñu ko ndax day dem kon ku góor ki nga xam ne moo leen indil jabar kooku mooy seen doom est-ce que buñ ko xooloon comme bët bi ñuy xool seen doom est-ce que duñ mën a nekk ak moom kay gis nga foo fekk ku bon rek ku baax ak ca wet ga man de man ci sama bopp laa jël exemple bu may sëy dama ci dugg te yàlla tax te ba fii may wax ak yow maa ngi ci toog te yàlla tax macha allah jamono ya ma ciy dugg mënoon naa am lu ne gis naa ku ne mais dama dugg te yàlla tax dugg ci koo xamante ne ngor laa dugg ci moom te yàlla tax xooluma dara te ba fii ma toog maa nga ca toog mu metti ma toog mu naaj ma toog mu taw ma toog sama doom it dama koy maye dama ne ko xooluma alal ngor laay xool taar dafay jeex alal dafay jeex ngor moo dul jeex ñaawaay moo dul jeex kon dama ko ci dugal te yàlla tax ne ku muñal te yàlla tax seeni morom it ku ma gis loolu laa lay conseil loolu mooy wax ji sama goro dama ko jàpp comme sama doom ndax moom lañ ma jural pour mu takk sama doom samay doom ku nu bëgg dama naan leen na doon jullit su doonee jullit rek téye ko comme ni ñu téye sa rak comme téye ko comme koo bokkal ndey ak baay te su boobaa di nga ko téye man de loolu laa gis waaw loolu moom am na ndax kiñ la takkal kooku mooy sa doom ndax doom ja nga jur day dem comme ni kii ñëwee noonu lay dem dëgg la kon maanaam sëyu tas yi aussi goro yi ci biir kër yi am nañ ci part njëkk yi am nañ ci part am na ñoo xam ne dañuy sëyee nu leen neex nu ma neex laay sëy sama jëkkër moom na ma mooy li ma la faalewu ma goro respecté wu ma goro sa jëkkër bu fi nekkee ngay nappal sa goro boo la wanee ginnaaw nga saaf suuf ba mu tàng ne ko fii mooy sa place toog fa est-ce que loolu ba tey du indi problème ci biir kër yi parce que nee nañ xol du fees waaye bu meree fippu dëgg la loolu yëpp mooy naa fekk rek mooy seytaan ak jigéen waaye looy def rek ngay lu baax nay dëgg ci yow ndax loo def di ko def pour ngistal rek day yàgg waaye day feeñ te boo defee lu baax moom ngay fayeeku boo defee nag si dul noonu moom ngay fayeeku kon nag ku def dégg
ku deful doo dégg dara déedéet. waaw dëgg la ku def dégg loolu laa gis. ku defuti doo doo dégg dégg dara waaw ku defuti doo dégg dara tubaarkalla macha allah mais lu ci mën di am dañ koy raf dañ ko nañ naan nañ ko rafetal waxtaan nañ ko wax joo gis nañ ko waxtaanee mooy njëkk kon maanaam góor gi nga xamante ne bi mi ngi dem di wuti soxna sama wuti na ko wax li nga xam ne moo am te yàlla tax dëgg la bu mu ko wax loo xamante ne bi moo ne la ca ginnaaw dëgg bu mu ko wax na ko wax li nga xam ne mooy dëgg parce que nee nañ nama yaa nañ ma baal ci kàddu yi sëy bu ko ay fen lalee sëy ba du yàgg te góor ñu bëri ñu ngi dem di ngoro ji dañuy lañ lay wan ak lay ne ci ñoom ñu wan la baax wan la yar wan la yaatu mais boo demee ba ci seen kër tey jikko ja mu ngi ci buntu kër ga di leen xaar boo fa defee 5 minutes génnoo mu fekk si la ci biir kër gi est-ce que it ba tey jikko li nga xam ne mooy sa jikko daal nga koy duggee ci kër wane ko bul nëbbutu bul crisé li ne ci yow wax ko dëgg la gis nga nit ki wax nga wax ji jikko dalay xaar ci buntu kër boo yéexee mu fekk si kon waxal dëgg rek te dee te xam ne dëgg mooy mujj dëgg rek mooy mujj nga def dëgg wax dëgg gis nga sëy xale yi bëgg nañoo sëy de bëgg nañoo sëy lool xale yu góor it bëgg nañoo yor soxna mais toujours na dëgg la rek lu dëgg la rek loolu day dem léeg-léeg nga ñëw ci kër yi wut si soxna fekk fa am soxna yaat mu ne faax toog yow mi nga xam ne yaay ko góor ki sa am demee noonu est-ce que sa fit dina la may nga mun a ne yow soxna moo ma indi ndax nday ji nga gis macha allah tubaar fakka da nga naan kii kat est-ce que du ay millions lay laaj ci doomam du ma ñi mee wax ne ko soxna moo ma indi est-ce que loolu ba léegi tax góor ñi takkatuñu waaw loolu ci ay ndeyam la rek ci ay ndeyam la rek ndax foo dem fekk fa ku bon rek ku baax a nga ca wet ga di nga dem fekk koo xamante ne tey da lay laaj ay millions dem fekk koo xam ne dafa gëm boppam gëm yàlla goo xamante ne yow laajul lu dul sutura ak téyel ma sama doom xam nga te sëy yooyu ñoo gën a barkeel suñu yaay yi daaw ñu laaj te sëy yaa ngi barkeel ba tey ñu jur ci njaboot gu barkeel ngay laaj ay millions tey te toogoo fa taxawoo fa lu ko fi jaar am na ñoo xam ne sañuy takkal seen borom kër yi soxna waaw xool ko gën a rafet gën a tegu ci temps ñu takk ko indi ko nekk ak moom tey ma sàmba du xam ma démba du xam mais est-ce que bu njëkk na mu amee woon ak suñu jamono jii tey est-ce que xale yi dinañ nangu nañ loolu ah ñàkkul fu mu des de ndax am na ñoo xam ne am nañu kilifa ba tey te ku amul kilifa jinne doon sa kilifa ku ko ci def rek weddi sa kilifa rek gis ko waaw ndax nit moom da ngay am kilifa ndax ñun suñuy ndey ak suñuy bàyyi ñoo ñu yilifoon bañ nekk mag dugg suñu néegu sëy suñu borom kër yilif ñu suñuy borom kër bu nu mën a tur bala nekkatuñ suñu doom yilif ñu kon jigéen dañu koy yilif ba mu xëy dee nga nangu dañ la yilif nga bañ dañ la yilif ku amul kilifa jinne doon sa kilifa loo gis rek yaa ko liggéey de loolu la waaw loolu la te moom nee nañ ku amul kilifa jinne doon sa kilifa kon maanaam kilifa dafa baax ci kër dafa baax ci kër parce que nee nañ dañ naan doom bu màggee dëbb ñu ndeyam ndax ki nga xam ne mi ngi ci kër gi sëyte yàlla tax ba dara du dara ba lépp fekk ko fi defe naa ne bu fa amee doom ndax nee nañ doom ju jigéen jàngaanewul nday jaay sëriñam te sa doom boo koy nàmpal da lay xool kon doom nday ja da caa baax na fekk yaay ja nekk yaay ju baax yaay ju toog ci këram aar njabootam teg leen ci yoonu diine parce que maa ngi gis maire yu bëri yoo xamante ne bi boo ñëwee dañ naa la ndax looy liggéey am nga liggéey wala loo fi indi ab oto est-ce que kooku foofu it xeebeel ñëw fa waaw dëgg la xeebeel am na ñoo xam ne dinañu xeeb dëgg la ñàkkul am na foo xam ne xeebeel am na fa am na foo xam ne xooluñu loolu li ñu xool mooy nit ku baax ku jóge fu baax ku judd ci fu baax ndax gis nga meen lu am importance la gis nga booy takk soxna tey donte ci baari la nekk fexeel nga xam ndeyam ak baayam xool ne nu mel xool seen jikko xool seen cosaan mu wóor la ne ndey ji ku baax la bul xool am bul xool dara yàgg-yàgg dafay wàññeeku ndax meen mee tax bu fekkee ne dafa mel naka sudul noonu nag bu la wanee mbaax wan la yar wan la teggin sax yàgg-yàgg ndeyam lay doom doom ja ndey ja kuñ ko wax nga mer sa ndey daa baax dëgg la doom ja dafa am importance ci doom waaw loolu dëgg la doom ja ndey ja kuñ ko wax nga mer sa yaay moo baaxul loolu dëgg la mais da ngay gis koo xamante ne bii day nekk ak doomam du tàggaloo ak doomam foo ko gis doom ja ba mu xëy indi soxna sa bëgg leen a tàggale léegi su ko xam nga am li ñu naan doom ju góor ndeyam waaw soo ko bëggee tàggaleeg yaayam day bañ léegi est-ce que du loolu mooy dem ba ci biir sëy bi am problème ñu naan takk nañ ko tey da waaye pourtant tas jógee na fa de lan moo ko fa jëlee la ca biir la te kenn xamu ko est-ce que du loolu moo tax parce que nit ki soo ko fekkee moom ndeyam ñu nekk benn da nga leen di boole ñoom ñëpp bu dee bëgg nga ko nekk benn waaye bu ko jiima séparé ak ndeyam wala wutal ma feneen fu ma dëkk sa yaay dafa bëri wax sa yaay daa bëri njàmbat li muy bale bëri na nit ba tey day tas sëy loolu yëpp ba tey ci ñaari côté la man sama gis-gis am na côté boo xamante ne doom takk na soxna dem ba ci biir tàggale ko ndeyam loolu ci ñàkk xalaat la rek parce que yow sa ndey am na doom ju góor te ñaanoo yàlla ñu def ko te boo ko leblee rek ëllëg mën nañ la ko fay xam nga
mais yow fekkee ñëw nga fekk nit ak yaay mi nekk benn fexeel benn boobu gën a dëgër fexeel boobu leen séparé mooy li ma la wax sëyee sama jëkkër noom na ma booy xool mujj ba rek fa nu mujjee du neex yow ndaw sa def lool sa mujj du neex kon fexeel nga boole sa goro ak sa borom kër ñu nekk benn nga ñëw doon doom am ndey am baay sa toogin mën a baax mën a neex ëllëg boo fa juree ay doom ñu doon doom yoo xamante ne dañ leen di tudd loolu moo am sens mais ñëw di sëy ne sama jëkkër noom na ma di sëy ne faalewu ma ndeyam faalewu ma ay rakkam faalewu ma ay magam su ëllëgee loo fa gis rek wala lu la ca fekk rek yow yaa ko liggéey wala sa goro ñëw ci kër yi nga def ko wujj aussi da ciy am bu ngeen génnee di dem nga ne ko maay toog ci kanam yére bi mu sol nga daan ne doo sa doom lan moo tax soluma yére di wujjeeg moom merci beaucoup def ko wujj est-ce que loolu ba léegi jël sa goro def ko wujj moom loolu moom jaaduwul ndax goro yaay la goro yaay la bu ko xeeb ndax moo la yaay ci boppam ñoom dañuy ëbbatiku jël seen jabaru doom yi def leen wujj am na ñaari sens am na sa goro mën na ñëw di wujjeeg yow tey nga sëy si ci kër sa goro def la wujj def la wujj doon xale ñàqal boppam fayda delluwaat bëgg a nekkaat xale loo sol mu bëgg koo sol loo takk mu bëgg koo takk di wujjeeg yow naan sa doom defal nga ko lii defal ma lii loolu mag mu ñàkk fulla moo koy def parce que war nga retraité da nga sëy ba jur doom ba doom ji am jabar yow li nga war a def mooy muuroo sa kol doon yaay nit jur na doom te taxul mu doon yaay nit ñàkk na jur doom doon yaay xam nga parce que tey ji bu fekkee ne yow dem nga ba am doom ji dem ba am soxla doom jooju sa doom la tax dañ la ko jural indil la ko kon danga ko war a téye comme sa doom loo xam wax ko loo am jox ko seen diggante ra tax neex sa doom mën a am esprit tranquille mais soo fa nekkee di wujjeeg moom yow mag manquel nga sa bopp dëgg la te ëllëg say doom fu ñu dem ñu fay leen bor bi doom ji ci boppam bu ñëwee sëy si defu la yaay di la diir mbagg di wujje ak yow di la jaxase ak sa doom bàyyi na loxoom parce que yaay la war a def te yaayam bu dee am na ay doomi jigéen yàgg dinañ ko fay bor bi loo leble moom lañ lay fay nit a ngi toog ci kër bëgg fa am jàmm baax amul benn problème te taxul mu am jàmm nit deful dara yor alal wala jëkkëram yor alal ñu aj ko ca kaw di ko tong-tongal te xoolal faalewul goroom faalewul njëkke mais bii la yor kooku la ñuy jël teg ko ca kaw ki yorul dara moom mooy baadoola bi moom mooy ku bon ki kenn lijjantiwu ko te pourtant mën na am sax moo leen gën ca yàlla moo leen gën ci xol moo leen gën ci mbaax mais parce que yorul xeebeel yooyu yëpp a ngi fi kooku jàppuñu ko te yàlla tax xaalis baa tax ñu jàpp xeebeel yooyu yëpp a ngi fi dëgg la façon xeebeel bu ne am na ci sëy dëgg la waaw dëgg loolu dëgg ju wér pëng la man gis naa koo xamante ne bi am na juróomi doom yu góor doom yëpp a nga ca kaw dëgg la waaye kenn sañ ta yor téléphone portable fixe bi bu sonee da ngay ñëw di wuyu sa jëkkër goro bi ñëw toog loo wax da koy xam lu bil ko boutique ci buntu kër ga loo kuy dugg mu xam kuy génn mu xam bu guddee ci ëtt ba muy mujjee tëdd di xool lamp yëpp ndax fay na même boo yoree doom da ngay jënd sondeel bu guddee moom ngay taal pour changer sa couche doom wala defar te parce que est-ce que yaay jooju goro yi nga xamante ne bii ñoom ñu ngi ci biir kër gi di muñ loolu te yàlla tax te loolu ca ci njëkk la woon est-ce que bu doon ci jamono jii ñu toll nii xale yi nañ fi toog muñ ko non xale yi tey nangootuñ loolu xale yi tey ji nangootuñ loolu ndax soo xoolee tey mag ñi nañu sonne woon ci say démb di toggee mat di boot seeni doom di dem ca teen yi di def loolu yëpp xale yi tey nangootuñ ko soo gisee goro sonal la yenn sonal yi nga ne damay wuti appartement yenn saay goro sëy si ci kër jëkkëram dem uti appartement nga koy mere te ci benn côté appartement boobu bu ko utijee pourtant mën na am sax xëy na am na ci ñoo xam ne fa la yërmande di ëppee ndax lu ñu yëkkati ne sama goro ñëw di la jox say teraanga di la defal lépp luñ la war a defal di ànd ak say jëkkër di la seet di ànd ak seeni doom di la seet jox la sa gëdd lépp loo war a am yow goro ñu di la ko indi te pourtant appartement la ñu yor am na ñoo xam ne nag ci côté bii la ak ci côté bii am na ñoo xam ne nag tey dañuy uti appartement ngir daw seeni goro faale wuñ leen respecté wuñ leen ñooñu seen doom yi mooy ñooñu nga xamante ne dañuy dem ba yarawuñ ci kër gu mag amuñu benn éducation bu dul éducation appartement xamuñu lu bàjjen def ci moom xamuñu li maam def ci ñoom seen yaay seen pap xaj ma ca buntu kër ga yaa ngi dégg ñooñu mooy ñi nga xamante dañu uti appartement faale wuñ seen goro te ku faale wu sa goro sa doom fu mu sëy kenn du ko faale. kenn du ko faale. bor la rek mais bu wutee appartement di defal sa goro lépp loo ko war a defal du la mere te di ngeen nekk ci jàmm ak yërmande. macha allah macha allah macha allah wax ji rafet na wax ji rafet na tabaarkalla macha allah kontaan nañ trop aussi. léegi sa kàddu bu mujj gi ak lan ngay tàggoo. waaw sama kàddu bu mujj di sant yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant sama waajur ak sama borom kër di sant yéen ñi ma nekkal ci plateau bi di sant ñëpp.
waaw di ñaan yàlla aar bi ñu nekk yàlla yokk ñu ci ca kaw ca kanam ci lu baax waaw jërëjëf ak seen télé bi di ko ñaanal ca kaw ca kanam amiin jërëjëf sama yaay wax ji rafet na tabaarkalla macha allah ndax ku ne xam na ne jot amul te bañ la woowee dangaa bàyyi lépp loo doon def ñëw ndax fi mu toll nii mun naa ne réew mi ñi la soxla bëri nañ tabaarkalla macha allah xanaa di santaat yàlla ak yonent bi rek di julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant sama wasila Serigne Cheikh Touba Sam mi nga xam ne mooy sama yaakaar tey ëllëg di sama buntu ci Cheikh Rafal maa ngi koy sant bu baax Fall Ndiaga Yaram di sant Serigne Assane Fall mu sëñ am dina koy Fall maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax yéen ñëpp ñi nga xam ne yéen a ngi toogoon ci jamono ji waxtu wi saa su ne dañu seetaan fi nga xamante ne bii mooy suñu média TV émission bii di Wat Gaal ak Yéego kontaan nañ ci yéen ba beneen dimanche incha allah merci émission be ma waylo man yéena ma waylo yaay yéena ma waylo e waay yi dungaleen sànni karawaasi daan leen jël bunu dootul miim bakku woodam muyo yéena yewen gona Wat Gaal Yéego baax émission bi gën ci émission be ma waylo e waay samba suma waye ndaanan la seen suma wayul ndaanan la dem si ga paruk teño